A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmahin ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen baalu xàq te di leen baal tey ñaan suñu borom boo nu baal ñun ñëpp daraje alquran. kon tey ñu fas yéene ñëw liggéeyal Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa'il Haaj. liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira tasawudu sixaar bu sanci Ndiba ca Saalum. kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na wa in takallama ndiyam wax na bi maa ca la nga xam ne lam taalam xamoo ko fa saddiquhu dëggalal ko fii ca moom takkun kon nga nekk saa karamin di borom tedd nga fa qulta nga wax lëxoo ñeel ko ne ko lastu déet man kasaa ma jàppe woon nii aw kuntu wala nekkoon naa muhtaqidan di aji fas nangam maanaam di aji njorto nangam aw inna nii wala naka man jahiltu réere woon naa ko wana wa hësa ak lu mel ni lii min hebaraatin ci xeeti waxin yi tasurru yooyu danañ ko bégloo mustansanaatin yu di yuñ rafetlu laatu si bul naqaral kenn wala tadurra te bul lor kenn mu ne ku wax daal te yow loola xamoo ko woon soo jàppee ne wax na dëgg kon nee ko wax nga dëgg su fekkee ne nag danga koo umpale xamoo dëgg laam du dëgg nga ne ko aman dee xamee wu ma ko woon noonu mbaa man dee jàppe wu ma ko woon noonu wala man dee nangam laa defee woon nangam laa njorte woon tontu ko daal xeeti tontu yooyu nga xam ne xolam danga ca sedd du ca am dara lu koy naqari te doo ko lor ci genn wet waxa widd na ngay tàmmal lisaanaka saw làmmiñ xawlal xayri wax yiw tafus kon nga tuufu bii ci moom wa tuk fa kon def na la fekkal ku la dayrin jépp lor li xawli sayyidil wara ngir waxi sangum borom mbindeef yi man nga caa teg la ca topp mu ngi ne ca saraba man kaana ku nekk yuminu diggam billaahi ci yàlla wal yawmi ak bis ba al axiri bay aju mujj fal yaqul nay wax xayran aw yiw aw li yasmut tamu noppi ci ludul aw yiw salla yaana dooli tedd nga ali ci moom rabbuhoo boroomam iddmaanan ca ak saxal mu ne bokk na ci teggiin nga fexe ba tàmmal saw làmmañ wax lu baax ndax boo tàmmee wax lu baax sa làmmañ lu baax rekk lay wax te kon fuñ toll di la bindal tuyaaba ca lu baax loolee nga wax di la musal ci lépp lu aay te mu ne bul fàtte ne hadiis ba nee na woon koo xam ne gëm nga ne yàlla am na bis penc ci dana ñëw ñu taxawal la fay la say jëf lépp looy bëgg a wax nanga ko seet bu dee aw yiw lu am tuyaaba nga wax bu dul aw yiw nga daal di nëppi mu julli ci yonent bi ñaal ko yàlla dolli ko saxalal tiraanga ak jàmm teg ci yéex ni dana jublu anameel adabi naka bokk na ci teggiin ya alxasanati yedde aji rafet antu diima ci ngay saxal xaddaa a xaajati man faj soxla ci ka nga xam ne huwa moom akbaru moo la gën a mage min ka ci yow isaa sa mii taxoo ndiyam dégg nga ko yat lu bu xoo mu koy sàkku ka an yat lu ba mel ni muy sàkku man koo xam ne yursilu dana ko yónni fii xaajatin jëm ci xaajo wa min ha bokk na ca an laa yat lu ba mu bañ a sàkku min ka ci yow ahadun kenn say an dara illa faaltahoo ndare nga defal ko ko wa an laa taquula ak nga bañ a wax li ahadin ñeel kenn kasabta fen nga wala xulta du caakeenu wax nga xayra xaqin lu dul dëgg wala kalimatan du caakeenu ak baat tusqituhoo boobu dana ko merloo wa in kaana ak donte nekkoon na asxara di gën a ndawe min ka ci yow wa in qaala ndéem wax na maa la nga xam ne lamtaalam xamoo ko fa saddiquhu dëggalal ko fii ca moom fa qulta nga wax ne lastu déet man kasaalika ma jàppe woon nii wala kunta nekkoon naa taqidu di aji fas nangam maanaam di aji njorto nangam aw la alamu wala man dee déet may xam saalika loolu wana wa hësa ak lu mel ni lii minal xibaaraati ci xeeti waxin yi alxasanati yedde aji rafet waxa widd na ngay tàmmal lisaanaka saw làmmiñ an taquula ci ngay wax xayran aw yiw fa qaala wax na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut waxaala waxoon na ba'du su'araa yi lenn ci woykat yi ne xa widd tàmmalal lisaanaka saw làmmiñ xawlal xayri wax yiw tunsa kon def na la xejjal bii ci moom
innal lisaana naka làmmañ wa yantaadu dana tàmmu lima ñeel la nga xam ne awatta tàmmal nawa ko taxaataa yóotu na fii kulli shay'in ci mépp mbir maa la nga xam ne sananta yoonal na ko loo ñeel ko fil xayri ci aw yiw wasarri ak ay fansur seetal kayfa tasdaadu naka ngay dollee ko dafa ñëw ci salaa bi ne dama laa bëgg a xamal ne la bokk na ci teeg yi ñi gën a rafet boo déggee ku la mag mu am soxla soo xam ne bëgg na ku dem doxalil ko nga daal di gaaw rek dem doxalil ko bul xaar sax mu naan la kaay mu yónni la mu ne bokk na ci teeg yi itam lépp lu ñuy sàkku ci yow te muy loo xam ne soo ko defalee am ca tiyaaba nga defal ko te yàlla rek tax waaye nag del moytu kenn sàkku ci yow loo xam ne man nga ko te am na tiyaaba nga di ko gàntu lu amul tiyaaba daal moo mat a gàntu mu ne bokk na ci teggin itam nga seet na ngay tontoo ak koo man di waxal donte gune la bu mu wax mukk nga ne ko fen nga mbaa waxoo dëgg mbaa juum nga mbaa leenu tontu lu naqari loo xam ne da koy naqari xolam di ca tàng ku wax daal te nga gëm ne lam wax dëgg la nee ko wax nga dëgg su fekkee ne jàpp nga ne mën naa doon dëgg waaye yow jàppe woo ko woon noona nga ne ko man de dafee woon naa ne nangam la mbaa man de loolu daal umpali woon naa ko lool tontu loo xam ne xolam da cee sedd waaye du ci am dara lu ko cee naqari mu ne itam foo toll sa làmmañ wii dee ko tàmmal rekk wax lu baax ndax hadis ba noon na ku gëm ne yàlla lu am la te bis penc dina ñëw ñu fay la say wax fay la say jëf loo bëgg a wax nanga ko teylu bu dee aw yiw nga wax bu dee safaan ba muy lu amul tuyaaba nga noppi mu ne am na woykat bu ne sa làmmañ daal tàmmal ko wax lu baax kon da nga am lu baax ndax làmmañ moom loo ko tàmmal rek da koy daal di tàmm mbir mu ne la nga ko ci tàmmal rek bu jógee ca lay daal di aw muy lu baax muy safaan ba kon nag del seet na ngay yokkoo tey moytu lu lay taxa wàññeeku lu lay taxa deltu gannaaw wam si na ngay dox li ajjali xaajatin jëm ci xaajo doo naxtiyaalin ci lu dul daagu wala puugaréwu fal ixtiyaalu daagu wala puugaréwu jaalibun aji ñoddee la ilaa nakaalin jëm ci mbugal laata daxa kana bul ree addanra ci jépp jamono men xayra ajabin ci lu dul kéemtaan wala tamil te bul jàng lil mas yi ñeel dox men xayra arabin ci lu dul aajo wala takun bul nekk multafitan di aji gestu bila talabin ci lu dul sàkku dara fa kullu si képp ci yi xamaaqatun ak ndof la naafat goog dàq wante naak addaban teggiin dafa jàll ci wax la mbiri teggiin yi mu ne la bul jóg mukk di dem te amoo soxla soo xam ne moo tax nga jóg di dem te it booy dem bul di daagoo ko wane sa bopp mbaa ngay doxee lu bokk rek saw doxin doxal rekk bu teey bu rafet bu jekk ndax dox di daagu day tax yàlla mere jaam bi te mën na caa jaaree ba teg ko ay mbugal fii ci àdduna mbaa foofee ca alaaxira mu ne itam bul jékki-jékki di ree te amul lu tax ngay ree lu jar di ree daal mënees na caa ree waaye nag bul jékki-jékki di ree te amul dara luy tax ngay ree bul jog itam di dem te amul seen soxla su tax ngay jog di dem bul dox di gestu itam te amul luy tax ngay gestu ndax jog di dem te amoo seen soxla su tax ngay dem mbaa di ree te amul génn kéemtaan gu tax ngay ree mbaa di dox di gestu te amul dara lu tax ngay gestu yooyu yëpp ak ndof la goo xam ne soree naag teggiin lool te mata moytu wasalaamu ala man